képp ki def zikr bi ci limu 2520 fois nga di ko def suba wala ngoon incha allahu rabbi boo amoon ay soxla yu lay te lool yu ëmp sa bopp boo ko defee yàlla sunu borom dina régler boobu problème boo amee aussi loo xam ne da nga koo bëgg di ko yóotu mënoo koo jot boo ko defee yàlla sunu borom dana la ko yombalal incha allah yàlla sunu borom dana la may sutura àddina ak sutura àllaaxira secret bi nag boo ko bëggee da ngay seetaan vidéo ba mu jeex incha allah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim allahumma salli ala seydina muhammad wa sallim. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi dal leen jàmm chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te du ko sàkku ceen. tey dañ leen àndil mbokk yi secret bu yéeme bu am solo lool sax secret bi képp ku koy def saxal ko sellal ko comme ni ñu leen koy digalee incha allah yàlla sunu borom dina fay sa aajo boo amee ay aajo ay soxla yu lay yitteel lool nga def ko yàlla sunu borom dina faj aajo yi boo amee aussi ay soxla yoo xam ne yaa ngi koy dox mu téye sotti boo ko defee it tamit yàlla sunu borom dina la yombalal say aajo yi mu faju lu mu gën a gaawee incha allah encore yàlla sunu borom dina la aar si pexem noonu dina la aar si say adversaire bu fekkee da ngay def concours wala lépp loo xam da nga koy xëccoo rek boo ko defee yàlla sunu borom dina la jàppale ba nga ko réussir incha allah. laata ñuy tàmbale waxtaan bi di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen bokk ci ñi gën njëkk jot. di la fàttali rek mbokk boo amee ay laaj bind ko ci commentaire yi boo amee ay secret yoo xam ne danga bëgg ñu partage ko ak yéen ngeen bind ko ci commentaire yi dinañ leen tontu incha allah yàlla leen yàlla fay. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ne képp ku koy def saxal ko incha allahu rabbi yàlla sunu borom dina faj see aajo yàlla sunu borom dina la taxaw ba lépp loo xëccoo di nga ci jot incha allah yàlla sunu borom dina la may sutura àddina ak sutura àllaaxira incha allah. secret bi nag du dara lu dul tur yàlla bi di almalik nag boo ko waree faram fàcc ci olof mooy maanaam buur bu mag bi almaliku mooy souverain mooy buur bu mag bi boo xoolee ñëw na ci alxuraan maanaam fukki yoon ak benn 11 fois ñëw na ci alxuraan donc tur bu am solo la. secret bi da ngay jàng fatiha benn yoon jàng istifaar maanaam astaghfirullah nga jàng ko téeméeri yoon maanaam 100 fois nga jàng salaatu ala nabi 21 fois nga jàng yaa maliku nga wérdi tur yàlla bi yaa maliku si limu 2520 fois ñu baamtuwaat ko yaa maliku si limu 2220 fois boo paree nga jàng yaa razaaku surat mulki nga jàng ko benn yoon après nga ñaan sa soxla boo ñaanee sa soxla bu pare nga tëjee ko ak 3 salaatu ala nabi maanaam 3 salaatu ala nabi. secret bi nag danga koy def ci suba wala ci ngoon nga def ko nag danga koy def pendant 21 jours successifs maanaam danga koy def pendant 22 jours yoo xam ne doo ko tëbal danga koy enchaîner ba mu mat 21 jours incha allah boo ko defee yàlla suñu borom dina faj say aajo say difficultés yi nga nekk dina deñ te lépp loo xëccoo yàlla suñu borom dina ko jombalal incha allah. mbokk yi fii lay yem ak yéen ba beneen vidéo ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di leen yëgal rek ni kontaan nañu lool sax ndax gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi bu baax a baax yéen a ngi abonné ci chaîne bi te yéen a ngi partagé aussi vidéo yi di leen ñaanal gudd fan ak wér ak xewal yu yaatoo yaatu incha allah di leen di fàttaliwaat rek boo leen amee ay laaj yu leen yitteel lool ngeen bind ko ci commentaire yi boo leen amee ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partagé ak yéen ngeen bind ko ci commentaire yi dinañ leen tontu incha allah bu leen fàttee abonné ci chaîne bi
aimé vidéo bi partagé ko daa am solo lool sax mooy yaatal kër gi.